maaleykum mbokki internet yi ñu ngi leen di néew si seen tur ak seen sant waaw tey ñu ngi woon fii école de lutte Boy Bambara école de lutte Doudou Bakassar waaw ñu woon tey def actualité waxtaan si wàllum écurie Grand Dakar waaw coach bi dañoo ñëwoon tey mu yaatal wax ñu écurie Doudou Bakassar nan la gisee mbër yi ak bis yi ñuy waajal bisu le 27 28 le 13 juillet coach ñu ngi leen di. waaw ñu ngi leen di fay di leen delloo seen wàccuwaay di nuyu gars yi nga xamee ne ñoom laa fekk ko su fekk ak ñoom ko su xaadim di leen nuyu ak mbër yi ma fi fekk yëpp ak ñoom Boy Dakar di leen nuyu di leen siyaare ak sama doyen kii nga xam ne mooy sama doyen ci écurie bi noo koy nuyu di ko siyaare di ko delloo wàccu waayam bu baax a baax di ñaanal écurie bi jàmm di fi ñaan jàmm waaw. waaw ñu gis dañuy sotti yu école de lutte bi am école de lutte bi 6 victoires 7 victoires ku si mel ne ñoom ci kiri caacoo bëre daan ñoom Ndiasse ñoom Njaxas gi ñoom Zumbu ñoom Yamaha waaw 6 victoires lañ tegle waaw instant yii nii ñu jëm si ay bis ëpp na 6 victoires waaw ñu jëm si ay bis yu am solo waaw ginnaaw suba Tapha Leer war a bëre ak Ouskara la wax ci bis boobu. noo ngi ci rek di liggéey ni ñu daan liggéeyee ndax si kaw ni ñu daan liggéeyee démb danoo gën suñu sorti gëj na noo am defet ndax ba lam ji commencé ba tey wax dëgg yàlla def nañ ci victoire yu bëree bëri ndax boo yu bëri am nañ ci victoire ay ñoom Yankaaw ay ñoom Cikiri ay ñoom Njaxas gi ay ñoom Tavaleer ay ñoom boo yu bëri daal fii ñu ngi ci ak Yankaaw Signorin boo Yankaaw Signorin mi nar a bëree alarba moom mu ngi ci victoire yu bëri ndax fi mu ne moom mu ngi ci 3 victoire moom ak ñeneen ñoo xamee ne ak ñoom digali nag ñoom jeex jaami nag boo yooyu yëpp gis nga fi ma mujj a jógee maaga jaajam danoo niiloon moo kële moo fogale bu ngor aussi ñu ngi préparé yoo xamee ne yu bëri itam ni ñu laan daan pare daal lan leen pare gis nga ko. waaw Tapha Leer grand combat lay bëri Tapha Leer mu ngi mel ni deuxième combat lay bëri waaw waaw premier grand combat la waaw moo tax nuy def nu ngi ciy liggéey bu baax a baax ndax gis nga ko mu nga ne di liggéey ak beneen coach bi ñuy wax pej foofu laa ko bàyyi muy liggéey waaw nu ngi liggéey lu am solo quoi waaw xam nga fi mu ne nun kenn ku nekk day liggéey te kenn ku nekk la ngay liggéey bokku da la sa morom di liggéey ndax ñetti coach ay coach soo fi ne ndax kii a ngi fi boogaa ngi fi maa ngi fi xaadim a ngi fi gis nga ko xaadim moo téye booyi physique nii di liggéey ak ñoom physique boo xamee ne physique bu normal quoi bu ñu jógee peg liggéey loo leen bu ñu jógee man ma liggéey loo leen ndax kenn ku ne liggéey ba ngay liggéey bokku da la sa morom di liggéey waaw aussi itam booy yi itam am nañ discipline déggal nañ nu noo ngi liggéey ak ñoom li nu war a liggéey ak ñoom waaw ñoo ngi liggéey bu doy waar boo xamee ne daal saa bu nu demee foofu dañ koy wane daal ndax saa bu nu sunu mbër sume ko dina na ñii day liggéey leneen la leen di daan waaye bu dee liggéey donc liggéey du leen daan ndax danoo liggéey ba entraîné ba jàpp ak suñu mag yoo xamee ne nu ngi si suñu ginnaaw di ñu xelal di ñu defal comme ça ku demee ni kii mu ngi nuy xelal ak père da ñoom ñëpp nu ngi nuy xelal nuy def waaw la 27 juillet nun Boy Dakar moom am na combat mais nun xam na ni ñuy daane ponkol non nun dañuy dóor dañuy xeex mais nun loolu sax su yàgg nañ nu koy wax bi nu jàppante bi nu demee caatuwaal digganteem ak caatuwaalu nan laa ko def Alakonda nan laa ko def kii Tigo nan laa ko def waaw kii nan laa ko def Ronaldinho ñaata yoon laa ko daan Gakou de sama combat Gakou de loo ca gis xeex bu métti nu ne ma da nga gën a avertissement mais Waldo man xamuma si xamuma ak ndaa xam nga bala maa xam ak ndaanaanam ma daan ko ba pare keroog laa xam naa ne ndaanaan la weddi lu ma ko ne ndaanaan la mais man itam ki ma yor ndaanaan la te xam na li ko war ci géew bi waaw moo tax non combat bi du yéex am na luñ ci pare lu ñu liggéey ci pare lu bëri dañ ko nëb waaw ndax Boy Dakar boo gisee nu jël Waldo mbër yee nu ñëmu suñuy morom ñemewuñu suñu morom mënu laaj dañuy bañ day daw waaw Boy Dakar boo gisee li tax mu carrière am gaaw a yéexe nii ñi war a bëreek moom bëreewuñu ndax dañuy jël combat ba desul lu dul finale combat bi ñooña delloo seen avance bés bi ñun fu nu mën a yóbbu si làmb
pour nga mën a yóbbu ci làmb bëri na nu ci mën a yóbbu bëri na dëgg la fu lim nu ci mën a yóbbu bëri na mais nooy def li nga xamee ne mënu fay yóbbu te dinañ ko wane bu suur ba dinañ ko wane def ko. gis ko démb mu jógee Maroc indi état de forme waaw. màgg na ci côté yëpp. waaw lépp waaw loolu lañ ci doon pare ci moom fi mu ne ko su yeneen yee ci des di liggéey ba xam la mu liggéeyee fee baax na wala baaxul moom la ñuy defar fi mu ne mu final ko. beneen booy Dakar ngeen di gis. beneen booy bu am engagement bu am déterminé ngeen nii waaw xam li muy def itam yàgg naa xam li muy def sax kenn du ko jàngal lam moom xam na lam kenn du ko jàngal lam moom chaque jour day noppali coach soom lu naan ko nii defal nii ku ne lu ne xam na lu ñu ko tegal moom mu teg ko. waaw nu ñëwaat ci combat kii Tavaler combat Tavaler itam mercredi la boobu nu ngi ciy liggéey lu xamee ne booy bi xam na li mu bëgg. waaw lu bëri ndax def naa open press seen dëkk ñëpp danoo open press boobu ñëpp a ngi préparé combat bi pour ñëw combat bi du combat bu ñuy caaxaane ndax sunu premier grand combat la te dañ ko war a teg foo xamee ne kenn du ko fa teg waaw. non non kooku man jaaxaluma bu ku ma ko jàppee mu du xeex du bëree bu boobaa du xeex du bëree waaw bu boobaa du xeex du bëree nag waaw. waaw. waaw gis nga ko jeex jaam itam yaa ko gis ñoom ñëpp la ñu pare fi mu ne. waaw ñoom ñëpp la ñuy pare nii pare nan ñoom daal pare nan daal leneen la ñuy wax lu dul loolu ay pare nan nun foo nu fekk rek toujours pare waaw. voilà Mbéga Ndour ak ñoom top 5 nag gaa yooyu yëpp nu ngi war a bëri waaw gaa yooyu voilà boo yëpp waaw sniper waaw booy boobu itam gis nga ko ngi pare nan ñu gis premier sortie waaw moom ak Caatu Arlet waaw combat bi bëri woon coow sud bi waaw ak fi mu àgg mbër bi waaw gars yi di lam-lamee ndax daan na ko wala daanu ko waaw malheureusement mu jëw am victoire CNG jox Caatu Arlet waaw noonu la boo gisee lamb jooju non lamb jooju noonu la mënoon a demee bi mu desiwaatee dafa am lam bi mu desi xam nga da koo def loolu léegi si tey bi mu desee toujours gu jot sa premier combat sa combat bi ngay daanoo cuune ngay doon mais boo ñëwee sa combat boobu moo lay def mbër waaw waaw gis nga ko waaw du gis nga bi mu ko jëlee dafa dem am ndam si moom dañ koo liggéey ñun dañuy liggéey saa bu nu amee fot suñu taxawaatee dañuy liggéey waaw gis nga ko waaw boo seera mi ngi waaj ni mu ko war a waaje rek lan ko tegoon lu ko raw lan koy tegaat rek xamal ko lu bëri du bëre du xeex fii Grand Dakar la Grand Dakar Doudou Baka Sarr nga wax de ñi leen yor ragalu nu amunul xamul sax luy ragal nun booy bambara moo nu yar maa ngi koy sax di ko yal na ko yàlla yërëm te xare ko ajanaay firdawsi moo ko ñam fa ne ak Doudou Baka Sarr mi nga xamee ne moom lañ tuddee écurie Doudou Baka Sarr yal na leen yërëm defal leen ko ñoom ñëpp ñi nga xamee ne nooy waay dawlu yi nga xamee ne noonu jiitu ji yàlla defal leen xare leen ajana sama père mais bëggee naa leen Valdo dañ koy daan incha allah sama père su nekkee sama wet rek sama xel dal na non maa ngi doog chaque jour maa ngi am lamb waaye man damay xeex damay bëre le baron moo ñëbbi si le baron am naa lamb te dama koy daan waaw fu sori te dama koy daan incha allah mu lancé mu fu sori waaw incha allah rabbi déggoo ma de combat bi nii dinañ xam ne le baron ñëw na te di si woo waa ñaari tali Grand Dakar Biscuiterie di woo lapin yëpp nañ génn jàpp si combat bi bu baax a baax nante yi nañ génn jàpp si combat bi na ñëpp ñëw Colobane Fass Gueule Tapée Aslem Grand Yoff NGB bi waa Kër Massar mafia bi yëpp waa Kër Massar tamit maa leen di ziar bu baax a baax gaa yëpp waaw maa yëngal dof yëpp maa leen di ziar waa Zalone gaa yëpp nañ pare combat bi day daw rek amul arrêt boo Dakar bi moo xewle waaw maa leen di nuyu di leen siyaare si nga xamee ne ñoo fi ne di siyaare sunu président Diakhaté di siyaare Sil sunu président ñoom mu ñoo leen di siyaare su nga xam yi nga xamee ne noonu jàppale di ñu taxaw di ñu jàppale di siyaare ku ne kuy jàppale écurie Doudou Baka Sarr ak ku jàppale écurie Grand Dakar ñun ñëpp benn la ñu noo jàpp ñu daan ñu jàppoo doon mbooloo yéenante xol yi ñu jéanti lu rafet bañ a naxante te loolu la ñuy def ñoo ngi koy def ban ko commencé di def ba tey dañ ci amee ndam ñoo ngi ñaanal ñëpp jàmm di ñaanal mboolem kuy
yeewoo écurie Doudou Bakassar ak écurie Grand Dakar ak li ko wër rek ak képp ku koy jàpp ak képp kuy jàppale écurie Doudou Bakassar ak écurie Grand Dakar di ñaan autorités yi nag ñu jàppale ñu te xam ne ñun ay ndaw lañu booy ndaw lañu yore dañuy former di jubanti di jubanti ñu ñuy jubanti ak lii yéen ñi ngeen xamee ne ay autorité ngeen jàpp ci combat yi seen i doom a fi ne ñu jàppale nu ci combat yi jàppale nu ci booy jàppale nu ci combat yi wutal nu fu ñuy entraîner ak affaire yu bëri yi nga xamee ne dañ ko ñàkk loolu itam xaw nañ cee sooxe te suñu président yi amul doole noonu mais ñoo ngi ciy sant yàlla bu wër yàllaa ngi nu ciy suturaal bu baax a baax a baax ndax mu ngi dem di liggéey di indi ñuy jëriñ kon boog nit bu newee ci gox ñëpp seeni gox la ñuy tiitaroo nun nag suñuy gox mooy fan NCB ñaari tali benn tali la ñuy tiitaroo suñuy commune la ñuy tiitaroo commune de Grand Dakar commune de Biscuiterie yi foofu nga xam ne foofu lañ dëkk commune de Biscuiterie la écurie Doudou Bakassar dëkk commune de Grand Dakar la écurie du Boy Bambara ne nu booloo doon benn nu jàppalante te xam ne seen i doom la ñu yor ak seen i booy waaw di leen ñaanal jàmm di ñaanal ci nga xamee ne moo nu jël si nii xaw ma A24 waaw yal na ko yàlla def muy ay télé ndax mu ngi def lu rafet waaw ndax wax dëgg ak yàlla lii muy def dafa rafet ndax dafa ñëw Grand Dakar fi mu juddoo wane fa nit ki fi nga juddoo ngay wane li nga am kon boog ci lan la mën a ñaanale li nga am yal na ko yàlla def muy ay télé di ñaanal mboolem ku fi ne ku nekk ci tawat yal na ko yàlla saafara defal nu xiiwal yu bëri te baawaan saafara di ñuy sama dëkk bi nga xamee ne foofu laa soq ko muy Mbomboy Kër Waali foofu laa dëkk. li lañ leen andiloon tey écurie Grand Dakar waaw ñëwoon seeti champion yi tey waaw di leen jaajëfal bu baax kontaan